waaleykum wa rahmatullah mbokk yi seetaan ku ngeen mënti nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu tey nag ñu ngi fii ci Gàddaay seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Mamoune Thiam di borom la solution ku ko xam-xam ko ci liggéey bu mucc ayib bi muy def ak dimbale jaamu yàlla yi muy dimbale ci wàllu paj ay moom lañ seet si fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy jëflante ak jaamu yàlla yi Cheikh Mamoune balaa ñuy tàmbali ñu bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu seetaan bu ko defee ñu dugg directement ci laaj yi. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am contentement lool ci seen teewaay fii ci kër gi di nuyu waa Sénégal yëpp képp ku ñuy seetaan wala képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak ñun ci wàllu ñaan nga ñuy seetaan maa ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan yàlla wàccee jàmm ci Sénégal yàlla may jàmm képp kuy dund ci Sénégal képp koo xam ne sénégalais nga nekk ci bitim réew maa ngi lay ñaanal yàlla may la jàmm te yàlla aar la te sàmm la te musal la ci cat musal la ci lépp luy lore te may la xéwal ak teraanga ci barke yonent bi. waa alhamdulilah Cheikh Mamoune xaj na ci faj mun naa ci wax lu yaatu waaye mun naa lu ko ëpp ndax du loolu rek mooy suma domaine. dañuy fekk nit koo xam ne dafa nekk ci tawat nag dafa bëri façon nit ki nga xam ne wërsëgam dafa taxaw wala nit ki nga xam ne lu mu yaakaar du ci jot wala nit ki nga xam ne day liggéey mais mënut a am dara wala li muy am mënu koo jëriñ dara ñun tamit loolu wax dëgg yàlla dañ ciy liggéey ci wàllu alxuraan di ci dimbale nit ñi di ci ñaanal nit ñi waaye nag faj yàlla daf ma ci dimbale may ma ci ndimbal ba nga xam ne képp koo xam ne maa ngi jëflante yow ci wàllu faj moo xam da nga am rab moo xam ndoxu siti moo xam hémorroïde moo xam lu mu mënti doon bu la yàlla dimbalee nga xam ma bu soobee yàlla sa nga tàggoog loolu bu dee hémorroïde bu yàgg ci yow la bu dee ndoxu siti la bu dee néew kàttan la waaw yooyu yëpp dañ koy faj li nga xam ne daal moom laa dul faj te loolu yàgg naa ko wax mooy du ma faj jabet du ma faj tension du ma faj mbiru bët du ma faj yooyu waaye daal képp koo xam ne yii ma wax nii mi ngi ci yow dal na la am na yeneen yoo xam ne du ma ko faj limu ma ko waaye képp ku ma woo am yenn jàngoro yii may lim ci kàttanu suñu borom boo ñëwee danaa la faj ndoxu siti wala hémorroïde wala néew kàttan wala nga tële moo xam dañ la koo def moo xam da nga ko judduwaale moo xam dégg nga rab la boo ñëwee ci kàttanu suñu borom dinañ la dimbale ba sa kàttan ñëwaat te loolu liñ koy liggéeyee ay garab yëpp a ngi fi ay plante lañ koy liggéey dafa fekk ne suñu yittee moom moo toll noonu pour dimbale nit ñi moo tax mu ñuy jaral ñuy dem ci àll bi di wuti ay garab pour rek dimbale nit ñi ba nga xam ne liñ leen di jox dana leen jëriñ waaye du leen lor li ma ëppal solo ci liggéey bi fexe ba jox nit ki loo xam ne du ko lor mais da koy faj ba yaramam mën a wér moo xam parce que nit ñi seen feebar bëri na te it ku leen dimbale rek lañ bëgg moo tax ku ñu contacter ci ñun boo ñëwee ci kàttanu suñu borom dañ la faj ba nga wér. garab bu am solo boo xamante ni gis naa ne nit ñi dañ koy jëfandikoo lu bëree bëri dañ koy yittewoo. voilà jàmmi kër gi dafa bëri ay secret yu ci nekk moom liñ ko lépp Sénégal fii lañ ko liggéey xam nga gis naa ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi jël ay produits di ko jëlee ci biti di ko indi di ko utiliser di ko jox nit ñi fii mais man damay wax ne suñu réew nii lépp am na fi. man du ma jéggaani fenn du ma dem benn réew benn dëkk di fa uti benn garab lépp fii laa koy liggéey maay taal sama oto sol sama dàll dugg ci àll bi composé garab yi nga xamante ni boo ko joxee nit te lépp xob la amul lenn loo xamante ni am na reen amu ci lépp xob la dégg nga te boo ko jëlee nga koy jël suba ak ngoon moo xam ki nga xam ne dafa tëlee wala buy sëy ak soxnaam du yëg nguuraam dafay des wala nga gis ne bu nekkee
yaramam dafay faral di diis wala lu mu lekk du rees wala muy am ballonnement wala nga xam ne dafa am hémorroïde piccam di génn ñooñu ñëpp boo ko amee moo xam hémorroïde moo xam ndoxu sitil boo ko amee da lay tere nga sëy ak sa jabar kooku nag bu ñëwee 3 fois lay jël produit bi par 3 fois la koy jël moo xam da koy booleeg li muy lekk moo xam da koy naan moo xam day jël kuddu di ko mëq di ko booleeg ndox di ko naan da nga gis ne kàttanam dana yokku waaye tamit li muy lekk dana rees te dana dem douche normal te da nga gis ne wér-gu-yaramam dana ko yóbbu foo xamante ni moom ci wàllu boppam dana xam ne garab bi faj na ko po bi dafa am njëriñ koo xamante ni njëriñam foo ko àpp weesu na ko lii nga gis ni am na buy am na laaj am na jinjeer yiñ ko defaree bëri na mais lépp dafa naturel am na ay xob yoo xam ne damay bañ tudd xob yi nit ñi jël secret bi waaye sama mbokk sëriñ yi nga xam ne ñu ngi may seetaan te soxla ci képp koo xam ne ñëw nga ba fii boo ma wooyee dinaa la wax secret yi te boo ko jëfandikoo comme ni ma koy jëfandikoo mu ànd ak sell cet koo ko jox dana gis njëriñ parce que ñi ko jot a jël xam nañ ko bu baax bu dee da ngay séq ak sa soxna ngay def benn wala benn bi sax daanaka taxul ñu naan benn da ngay gis ji góor ñoo xam ne dañ lay woo da nga naan ñii est-ce que war nañoo denc soxna mais en kay ci kaw ñu am jàmmi kër gi xuloo yi am ci kër yi yëpp boo gisee nit ñi naan sama jabar lii sama jëkkër lii dafa fekk lii matul rek mais bu lii amee ci kër gi ñëppay am jàmm moo tax garab bi ñu tuddee ko jàmmi kër gi dafa naturel dafa baax te ku ko am da nga am garab te dana la faj ba nga wér ñaari pot yi nag ki nga xam ne moom moo war a jël ñaari pot yi mooy ki nga xam ne dafa néew kàttan kese amul ndoxu siti amul hémorroïde yooyu moom mën na jël kii pour yokku kàttanam ba nga xam ne bu dee sax ki nga xam ne ndoxu mëniwam dafa faible su ko jëlee dana yokk kàttanam dana yokk ndoxam dana yokk même ki nga xam ne góor gi nga xam ne sax dafa am problème pour am doom mëniwam da nekk problème bi nekk ci mëniw bi da koy defar ba mu mën a am doom maanaam njëriñam buñ fi doogoon di ko wax nii mën naa ne fii danañ fi yendu fanaan fi ndax njëriñam dafa kéemtaan lool moo tax ñi nga xam ne ñi ngi ñuy woo bii rek lañ gis mais am na yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy liggéey dafa prégut man lépp lu may liggéey ci wàllu garab damay xaar ba mat ma génnee ko jox ko nit ñi pour rek njëriñ feeñ ci parce que itamit booy liggéey ci mbiru faj da ngay jël sa temps ut li ngay ut ba am ko lenn ci li muy àndal ci ay yi nga xam ne mu ngi ci ay alxuraan yi nga jël ko kaase ko boo ko joxee nit bu ko jëfandikoo dana yëg tane mais daal ma fàttali nit ñi ne am na yenn feebar yoo xam ne du ma ko faj mun naa nag ñaanal nit ki nga xam ne dafa feebar soit dafa paralysé loo xam ne soit loxo ko def wala nit a ko def du feebar boo xam ne naturellement la ñëw ci moom mun nañ ko ñaanal jox ko ay saafara ba mu tane ki nga xam ne it yeneen feebar la am parce que it tamit dañuy ñaan rek li ñu yor moomuñu ko yàlla moom moo ko moom donc dañ koy ñaan rek mu may ñu képp koo xamante ni am nga aajo bu mu mënti doon boo ñu contacter muy seet muy xalwa muy lu mu mënti doon boo ñu wooyee dinañ ci jëflante yow aajo bu mu mënti doon nag moo xam ki nga xam ne dafa nekk di lijjanti terrain mu të koo xam ne dafay lijjanti visa mu të koo xam ne dégg nga dangaa bëgg jabar foo dem ñu ne la du fii kooku it bu ñëwee danañ ko dimbale seetal ko ñaanal jigéen ju mënta am doom jigéen surtout jigéen ji nga xam ne mënta am doom am naa ci secret yoo xamante ni lu mat ñett moo xam jigéen ji dafa nekk ci sëy pendant ñaar fukki at wala fukki at ak nangam âgé gut pour mën a am doom su ñëwee su ma ko joxee li ma koy jox jëkkëram fekk mu ngi fi wallahi lazim du yàgg dara te dana am doom du yàgg dara dana jël ëmb bu dee rab la bu dee lu mu mënti doon boo ñëwee buñ ci waxtaanee ba jubóo ci da nga am doom ci kàttanu suñu borom. am na it yenn mbir yoo xam ne ci wàllu wërsëg parce que tamit jamono ji dafa métti boo amul
lu lay indil wërsëg rek da ngay sonn. am nañ ci ay secret yoo xam ne ci jaaro lañ koy def. jaaro yàgg na fi dégg naa ñu bari ñu ngi wax jaaro mais dafa bari façon te dafa bari ay ngëneel yu ci ne. nit ku nekk war ngaa mën a jóg ci sa bopp defar sa yaram ci wàllu ñaan ut ay musluwaay ut bayre ba nga xamante ne boo génnee loo uti danga ko am nañ ci ay jaaro yu ñuy liggéey yoo xam ne ku ko am ci kanam rek nga jëm doo dellu gannaaw mukk di nga am tur di nga am bayre te di nga am wërsëg te loo am da nga ko jëriñu. am na ñoo xam ne lu ñu am mu dem mën nañoo xëy am 1 million buñ toogee ba ci kanam rek affaire bi dem. moo tax képp ku ñu soxla rek ñu ngi fii Gàddaay terminus 49 boo ñu wooyee rek lii ma tudd nii ci wàllu faj surtout góor gi tële maa ngi koy waxaat ku bëggee wér na ñëw incha allah. waaw kon mbokk yi ñuy seetaan kon mën nañ ci léegi la jeex na képp ku am soxla bu mu mënti doon bu ñëwee Cheikh Mamoun comme ni nga ko waxee cabinet la solution dina la indil solution ci sa problème. Cheikh Mamoun balaa ñuy tëj ñu bàyyi la nga tàggatoo. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di am contentement di wax ne ñun ay jaamu yàlla lañ te ay taalibe lañ yu xeebu te suñu dara newut suñu yitte lu dul dimbale jaamu yàlla yi loolu rek mooy suñu yitte naxaate wuñ li ñuy def mën nañ ko xam nañ ko te ñiñ ci jot a jëflanteel xam nañ ne li ñuy def xam nañ ko mën nañ ko bu dee seet mën naa ko bu dee taxawu nit ki ci wàllu aajoom ba mu yegg fa mu bëgg xam naa ko te mën naa ko am naa secret yu wér yoo xam ne képp ku ma ci jëflanteel di nga am jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci loolu yàlla may ñu waaye nag am ay wayjur yu baax moom moo ñu may loolu te teg ñu ci yoon. maa ngi gërëm sama wayjur bu baax di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér. tey boo demee Medina Baye ñëpp xam nañ ko mu nekk góor yàlla bu mag koo xam ne taxawul ci buntu kër kenn demul ci kër kenn lum am yàlla ko jox. mu nekk góor goo xam ne kilifa la wàlliwu la xëy na bu ma tuddoon turam fii am na ñoo xam ne danañ xam ne kii li may wax nii dëgg la waaye maa ngi koy ñaanal yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér. di ko ñaanal mboolem njabootam yàlla sàmm leen te dimbali leen te taxaw leen. maa ngi nuyu sénégalais yëpp képp ku ñuy seetaan rek maa ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla may la jàmm di nuyu xalifa général yi nekk si dëkk bi yëpp yàlla may leen fan bu gudd te jàmmal leen te musal leen te yokk seen fan yokk seen wér yokk seen kàttan. di ko ñaanal njiitu réew mi président Macky Sall yàlla may ko jàmm mayaat ko 3e mandat mu toog yeggali liggéeyam loolu sama bëgg-bëgg la maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla may. di nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di nuyu yéen ñi fit nekk ni di leen gërëm di leen ñaanal yàlla dem ba site bi nekk télé bu mag a mag ba nga xamante ni ku bëgg publicité bu jaar yoon boo ñëwut doo ko am ñu ngi leen koy ñaanal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.